Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma li rabbin qafurin qad maha anbiya sanbay wani nabayim li sabil bari bayum li rabbin qafurin qad maha anbiya sanbay في بار ما ينبغي لرب القبور الخلق ما هل يا سلمان واني نبايم ليس في بار ما ينبغي ولجاد بالحسنى والمنزل سبا ولسان أسرار عن الكون كله واني نبى في غربتي سسب وسقا في غربتي سر ما دبا مدى بي ورنواني وزوري ومامدي فارم بي ربا فؤادي بي ربا ساكرا بكوني ذو حمدا خديما لمن أبى أناجي بالقرآن سورا له به di ñaan suñ borom yàggal ànd bi te dëgëral leen ba yéene yi ngeen xam ne am ngeen ko ci seen kër maam am ko ci lislaam ngeen àggale ko te ànd kook seen waajur bu baax sëriñ Mamour Anta Sali waaye sëriñ Alhaaji Fadilu Mbàkke xalifa sëriñ Modou Fatou Xari moom it di Baye Fall di jàmbaar bëgg sëriñ Touba lool ci njàmbaar ak mboolem kilifa yi fi teew sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Omar Mbàkke sëriñ Sidi Mbàkke jóge ba Daaru Salaam ak mboolem kilifa yi xam naa sëriñ bi dafa wax ne nu gàttal kàddu yi ndax jataay bi yàgg na te dafa mel ne barab bi dafa xaw a tàng te buñ demee ci kër gi yi ci desaat danañ ko mottali waaye mu joxoon ñu digal rek gannaaw bu ñu xamalee ne mbokk yëpp kilifa yëpp teew nañ fi buntu kër sëriñ bi yëpp muy seex si ñëpp buntu kër sëñ Massamba ñëpp teew nañ fi seexi kër gi ñëpp teew nañ fi taalibe yëpp ak daayira yi ñëpp teew nañ ñuy leeral liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ko sëriñ Ibrahima junje Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu koy ñaanal suñ borom gën a dolli ak njéggalam ak yërmandeem yokk ay leeram liggéey bu am solo bi nga xam ne daana ko liggéeyal waajuram Serigne Touba waaye waajuram Cheikh Massamba muy liggéey boo xam ne ba mu ko tàmbalee yàgg na lool ndax mat na juróom fukki at tegal na loolu kon lu yàgg la nga xam ne amul benn at mu ko mës a jëllal lu mu xat-xat ak luy tey xat-xat
bu ñëwee bis ba dana ñëwee dana bàyyi lépp lu mu daa def taxawu bis boobu te mooy ñaanal ñaari waajuram yooyu waaye ñaanal mboolem ña leen fa fekk ak ñañ fa fekk. noonu la ko sëriñ Ahmadou mii nga xam ne mooy ab taawoom ci làmmiñu sëriñ Seexuna mi nga xam ne mooy jëwrinam ñuy wax ci kàddoom muy wax ci kàddug sëriñ Ahmadou ak mboolem njabootu sëriñ Moustapha Massamba gépp muy góor ak jigéen ñuy wax na gannaaw bu ñu santee kilifa yi ñu ngi leen di leeral na liggéey boobu yi nga xam ne seen waajur la ko daa defal ñaari waajuram yooyu incha allahu taala noonu la sëriñ Ahmadou àndeek mboolem njaboot gi wéyee la ko ndax xam ngeen ne sëñ Moustapha da ko daa def ci gën gi defin te mooy la ca jiitu mooy jàng alquranul karim def ay tasbihaat bu ci nekk muy laa ilaha illallah muy alhamdulillah muy allahu akbar muy basmala muy lixlaas mboolem fidaa yi ba ci lixlaas yi lu ci nekk da ko daa def limu fa xakkadun minal uloofi maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent non nii la ko sëriñ Ahmadou wéye la nam ko baaxoo daa defe nga xam ne dañ naan bis bi bu dee taya dañ naan ci suba sa te démb sa tàmbali nañ ni ki démb fii lañ yendu ànd ak Baye Cheikh Lo sëñ Moustapha Lo Baye Moustapha Lo mi nga xam ne ko xam sëriñ Moustapha xam ko ci taxawaayam mu yendu fi démb ànd ak njaboot gi feggoog sëñ Alhaaji Fadilu Mbay kurus waaye Baye Daam Seck mi nga xam ne moo jiite muy Baye Daam jëmi jiite daal di kaamil sëriñ Massamba ak Baye Cheikh Lo ak sëriñ Maam Modou Dia ak sëriñ Mahdi Diop ak sëriñ Ousmane Gueye ak daara yi sëriñ Basiiru Mbàkke Istixaama ak sëriñ Ousmane Si ak mboolem daara yi nga xam ne sëriñ Aala Gueye ak mboolem daara yi ngir bañ a guddal teew nañ fi ginnaaw bi ñu defee fi daaw yooyu niñ ko daa defee kaamil yi nga xam ne sëriñ Moustapha daa ko def juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom sëriñ Ahmadou nee na dana def loolu yi sëñ Moustapha daa def waaye dana ko yokk moo tax ren bi daara yi teewee biñ jàngee ba noppi biñ xoolee lim bi jàng nañ 171 kaamil muy téeméeri kaamil ak juróom-ñaar fukk ak benn kon dafa mel ne sëriñ Ahmadou alhamdulilah gàcc galaama ginnaaw sa waajur daane def juróom-ñaar fukk ak juróom nga yóbbu ko ba ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn kon alhamdulilah yàlla nañ ko yàgg a taxawu kon loolu mooy li am solo mooy li nga xam ne li yonent bi daa wax ne wala araab bi daa wax ne li nga leb la rek moom lañ lay fay dafa mel ne sëñ Moustapha lam doon defal ñaari waajuram yooyu muy sëriñ Touba ak sëriñ Massamba di leen ñaanal niki noonu njaboot gi mu fi bàyyi ci njiitu sëriñ Ahmadou dañoo fas yéene incha allahu taala ñoom it ñaanal sëriñ Moustapha Massamba waaye ñaanal sëriñ Massamba ñaanal sëriñ Touba waaye ñaanal mboolem way dawlu yëpp waaye ni ko sëriñ Ahmadou defee xam ngeen ne jëwriñ sëriñ ma dikkee lépp lu ñuy defal sëriñ Massamba kenn du ko cam waaye xaasatan nag sëriñ Moustapha Massamba ni mu ko sëriñ Ahmadou defee la wax ne biñ tàmbalee nga xam ne bi weer wi duggee rek woote na ci ay daara yu bëri ñiy jàng 28 kaamil ñiy jàng lu ëpp loolu biñ ko dajalee ay téeméeri kaamil la moom it mu def ko addiyee sëriñ Moustapha Massamba addiyee sëriñ Massamba addiyee sëriñ Touba waaye ñaanal sëriñ Mamour Anta Sali ñaanal sëriñ Muntaxa waaye ñaanal sëriñ Seexum sëriñ Mahamadan ak sëriñ Ahmadou ak njaboot gi ñëpp ñu yàgg fi te wér doo ko wax ne nag nañ ko sarax ak ñaan ay ñaari waajuram kon ma dikke ñu ngi leen di seedeel ne jëwrin ju mat jëwrin la ci ni mu taxawoo noonu ci alxuraan ji la taxawoo ci mboolem xéewal yi nga xam ne mooy ne ci kër gi yàlla daa dogal mu génn waaye teew na fi ñoo xam ne ay doomi sëriñam lañ waaye da ay xaritam seq ak ñoom liggéeyu sëriñ Touba bi muy sëriñ Modou Rokhaya ràññee nañ ko ci ak sëriñ Soxay bu Mbakke ñoom ñoo ko fi teew ak mboolem njaboot gi ak i magam ak i rakkam ñëpp teew na fi sëñ Jiiri ñang ak ñëpp ñi bokkal ñëpp teew nañ fi ndax da koo fekk mu génn waaye bis bi bëggoon na koo teewee kon ñu ngi sant yi sëriñ Abdou Khadir Mbakke mi nga xam ne moo ànd ak magam yu baax yi teewal fi waajuram sëriñ Mamour Anta Sari noonu lañ ko defee kon muy ab lim bu bëree bëri boo xam ne lépp li ko tax a jóg mooy ni ko sëriñ bi daa waxee ndax sëriñ Moustapha Massamba danañu daa wax ne dama ñaan gi de dama koo def ngir dëggal baytu wi sëriñ Touba waxoon na isat duhaaw yan foofu maytan fil xubóor wa yan foofu xayya woo yojubul ujóor nee na loolu day laay def te xam naa ne samay waajur day mënatu lu ma leen a defal dara fii mu ne lu dul di leen fàttaliku ak di leen ñaanal niki noonu yi sëriñ Ahmadou bi mu ñëwee ànd ak njaboot gi it incha allahu taala fa seen waajur wa nekkoon rek la mu defoon rek lu ci nekk dañ koy sof incha allahu taala kon sëriñ Cheikh nee na sëriñ Ahmadou ci làmmiñu sëriñ Cheikhouna nee na ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nag nga yàgg fi yàgg leen di jiite ndax xam nañ di nga demee woon ak seen waajur wa sëriñ Moustapha Massamba waxoon jàppale woon loon doom waaye nee na moom da leen daa wax na leen foo ko de seen waajur la loolu nàmbatal lañ leen ci yaakaar naa ku nekk ci kër sëñ Moustapha it xam na loolu te yow it loolu rek nga doxal
bëtu waajur lañ lay xool waaye loolu nga taxawal fu mu nekk teew nga fa teewal fa sëriñ Mamour Anta Sali ànd ak sa rakk ju baax ji sëriñ Ahmadou Mbacke ak sëriñ Alhaaji Fadilu moom sëriñ Mahmoudan waaye sëriñ Alhaaji Fadilu moom sëriñ Modou Fataxari ak mboolem njaboot gépp kon sëriñ bi nee na xam naa jataay bi daa yàgg te kilifa yi jataay bi xaw a xat bu ko defee dañuy tënk foofu ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén te mboolem luñ fi def ci ay fidaaw ak alxuraan yàlla def ko ay yiiw ak i tiyaaba sotti ko ci leeruk Serigne Moustapha Massamba waaye Serigne Massamba waaye Serigne Touba waaye lépp luy barke yàlla defal ñu ko ñu yàgg fi te wér te yàggalee na ñaanal ba naal yi nga xam ne naal nañ ko ñu àggale ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon xam naa ñu dox Serigne Touba. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax. ñoo ngi siyaare njaboot gi fi njabootu sëriñ Massamba gi fi teew gépp di leen sant di leen gërëm di rafetlu jataay bi di rafetlu itam liggéey bii nga xam ne sëriñ Moustapha liggéey na ko fi muy liggéey bu sell boo xam ne dara nekku ci lu dul dëggu ak bëgg lu baax ak liggéeyal Cheikh Massamba ak liggéeyal sëriñ Touba kon yàlla na ko yàlla jotale ci yool boobu ci darajay lislaam nuy ñaan itam sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Massamba mooy xalifa sëriñ Touba yàlla bàyyi ko fi te wéral ko te kattanal ko ndax li ko bis yi jaral néew na kum ko jaral fa tabarakallahu rawatina bis bii nga xam ne mooy téeméeri ati sëriñ Touba ci bi mu làqoo bi mu làqoo ak léegi di itam bis boo xam ne bis bii sëriñ Moustapha di def dafa dëppoo ak bis ba nga xam ne sëriñ Moustapha dafa dëppoo ak bis ba nga xam ne daa sëriñ Modou Moustapha waaw sëriñ Modou Moustapha daana ko def moom itam muy bis boo xam ne waxtu wu ñu xëyee suñu xel yépp mi ngi ci loolu waaye nag fu nu mën a jaar ak fu nu mën a jaar fii rek la suñu xel nekk ndax wóor nañu ne lépp luñ ko defal ci ñaan lépp luñ ko defal ci ay istixfaar ak lu mën a toll lépp suñu njëriñ rekk lay doon te njëriñam lay doon yàlla ko yàlla def sëriñ Mamour Anta Sali moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko te kàttanal ko ba lim yéenee liggéeyal Cheikh Massamba mu liggéey ko ba mat sëkk dara bañ cee gàllankoor ndax ni mu jiitee njaboot gi rafet na lool fa tabarakallahu bëgg njaboot gépp ànd nekk benn bëggante toppante soppante loolu rekk la bëgg mooy ndénkaanam waxtu wu nekk day wax ne fu ngeen fi dem di fa waxtaan ci sama tur na ngeen feddali loolu njaboot gi ba ñëpp xam ko ni mu ko bëggee ci njabootu Cheikh Massamba gi ni la ko bëggee ci taalibe yépp itam ñu ànd nekk benn bëggante soppante te toppante loolu kon ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ba mu yàgg koo liggéey sëriñ Ahmad mii nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moustapha moom it fa tabarakallahu wàcce na li mu war a def lépp mu ngi koy def na mu ko war a defe dara manqué wu ca lu mu defoon benn mu koo def ñaar wala mu def ko ñett mbaa fukk loolu mooy doxi ñu xam ci moom bëgg itam njaboot gi lool njaboot sëriñ Moustapha itam bëgg ko lool dafa tabarakallahu yal na yàlla wéral ko te kàttanal ko ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Moustapha mu liggéey ko ba mu sëkk dara bañ cee gàllankoor njabootu Cheikh Massamba nag ñoom li leen war moom mooy topp seeni kilifa rek dégg seeni ndigal ndax Cheikh Massamba ci boppam de noonu dong la doxe woon ak Serigne Touba bëgg ko lool sopp ko lool fu mu ko gisee mel na ci misaal ne bëgg-bëggam yépp faju na kooku mooy Cheikh Massamba ak Serigne Touba Serigne Touba itam bëgg Cheikh Massamba lool Serigne bis bii nga xam ne moo daje ak bisub Serigne Modou Moustapha itam sëñ Modou Moustapha am na mu jaar ca Serigne mu jaar Digiñ fekk fa Serigne Mahmoudan mu ànd ak ñoom ñu dem ba Taïf bañ demee Taïf ñu waxtaan bu gàtt jóge fa ñëw taxaw ci biti muy tàggoog moom di ko xool ba mu yàgg mu ne cey sëñ Massamba ñun de noo ngi doog a ñàkk way jur
kon loolu foofu la sëriñ Modou Moustapha nekkoon noonu la ko bëggee woon waaye sëñ Massamba noonu la bëggee woon njaboot gépp fa tabaarakallaahu béréb yi itam di béréb yoo xam ne sëriñ Massamba moo ko sàkkul njaboot gi ba ñu yor ko ba di ko dox dañ ko war a doxale sëriñ Moustapha def fi jumaa ji ñu di fi jullee di fi jànge di fi def yu baax yi ñu def yëpp fa tabaarakallaahu njaboot gi itam dëral ko lool te fonk ko te teg ko fa nga xam ne fa la ko sëriñ bi tegoon kon ñu ngi gërëm njabootu sëriñ Moustapha gépp waaye di gërëm njabootu Cheikh Massamba gépp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn bàyyiwunu fenn yal na yàlla dool leen sutura defal leen tawfiq ak taysiir ci darajay lislaam sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy ilimaan moom itam fa tabaarakallaahu mate na ko sëkk ñu ngi koy gërëm te di ko sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ko ci darajay lislaam ak magam ju baax ji sëriñ Ahmadou moom sëriñ Abdoul Baaxi moom taxawaayam rafet na lool ak sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Modou Fatick xari ak mbooleem ñu nekk ci boppi kër yi ñëpp ñu ngi dox ni ñu war a doxee di def li ñu war a def yal na yàlla dool leen suutal defal leen tawfiq ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bisimilah ñu maase nangu ñaan fu waaye tool na wax amiin sëriñ baa ngi ñaan amiin nangu leen ñaan amiin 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 ya rabbal alamin amiin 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 nangu leen amiin jërëjëf Mbacke
Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.